wala sang ñay neena kep ku gëm ne ñi jitu won ñoo gëm ñi jitu won ñoo gëm ñi mu ci ñoo gëna bon yow ya gëna ñaw deg deg ci diine de mu ne ki jek ku deg jande ak ki gis jande ak ki jaan mat mu doga de ñe ñet ñi kan mu ci gëna ragal jande ñi ne ki deg jande mu ne yeen yi ra jitu rek deg ñaan yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ngeen ray seen bop diko top de waye abou kassati mom dafa gis jaan doga de umar ibn khattab mom jaan dako mat mu doga de waye waye yeen na do ne deg jaan doga de de
jigenam ne ko su fekkene bodimi do ko lor bo wala fam nek rek waye billahi ma ngi ragallo bes bodimi bëggal lor yoonte bi sallallahu alaihi wasallam la wacco ci hadis sam mo dana wacc ci banu khattab sa gir gi de mu dal reñ nak di dem daru arqam bim ñewé fakk buntu bi sa ba yak top di reñ lo nan omar la omar la omar la omar mo gëna xiss julit ñi mo gëna bañ julit de ale ñu la di talim ni len dalle omar du tous bu ñewé andi jamm fekk fi jamm bo andé lu lul jamm gasim té mo yor lay na nga raay ko ñu noppal de am sa dem na du mu talib tok ne balen ma omar ñoo tibbi daal joon ni len ñen ñep ñoo ni wuñ len man ñoo tibbi lañ yoni de balen ma omar no xata de bi omar ñewé nak ñoo tibbi daal ko pogné ne ko omar ba légui gëm woné yalla mo mo yoni mu ne ko wallahi ma ngi bëgg gëm de ngi ma té ngi na ci sama bir lo xamné ma omar ba tay musuma ko yëngté ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah kon ki jand ko mat mu doga dédé yonentou bi ne tiñ len buntu bi ñu julli man nako maluy julli mom mu nako julli ben xeto jaamu yalla dañ koy def bu sepp ci ci sourbe juromi yonde mu ne wa tej buntu bi lu ci do mu ne ko dañu bay suñu noni gis ni luñu finna mu ne ko yonentou bi kana du ñoon ñu nek ci deug suñ ci dundé ba dé dem aljana ñe ño nek ci ay tiaxan mu ci dundé ba dé dem safara mu ne ko waaw de mu ne ko ñi jaamu la ta ak massa ak manata ci kaaba ga laqatul ñi jamm yalla ay deug di la xato lool man xajuma ci de man dal bu fekke ci deug la nek nañ dem ci kaaru ga julé ci fonu ci fekk baana de waye man xoma ay na butu de kérok l'islam am doole waye ne kérok l'islam mini nit ko xamne mi ngi jumlu ci di ñew da deppul ba tay waye kérok bañ lay Ousmane ibn Affan ci l'islam mini waji depp di dem ta ba legi ñewata gudde Umar ibn Khattab ñu gën julli ci Kaaba ga yoonte bi daali gën mbolo mi wër ko am sa dem na Abdul Muttalib min ci côté bi ali ibn Abi Talib min ci côté bi Umar ibn Khattab min ci côté bi de ah ye feri gis ko nak ne he gis nga mom men mi billahi ko ko setan biram dana dem de ndax wa mak yeb ñi ngi jeng diko top de motax am nañu waxon ne sang ndjay day dof lo nit ñi day nax nit ñi day addu kalbi xol nit ñi waye billahi xam ngeen ne mbolo mi bu suñu xam fu jaaxo ciof yor buñ dagge seen nité ñew fi billahi ay naxel andi wu len fi de mané képp ko yaakaar ne yaa gën a muus ni fi toog nii yëpp billahi yàlla gën a dox de ñii ñëpp gënoo leen a muus de kon li leen fi indi dama la xent ji loolu indi leen fi dégg naa ci jaase tey si suba mu ne fay du du ay rëjëlloo ji du sikkar si du wax ji du kurus yi waaye li yëngal xol yi ba foo tuddee fay du nit ñëpp jóg loolu la nit ñi war a seeti mooy lan de bi loolu amee na ñi daal di génn di julli ci ca Kaaba ga ah Quraysh ñi ngi leen di waxtaane nag ñu naan Umar ibn Khattab moom it jéng na xaasim na waaye nijaay ne Umar xoma moo jéng xoma mu jub waaye sama jarbaal la te képp ku ko ci laal xamal na déclaré nga ma guerre de kee ñi mota laal Umar ibn Khattab Umar ibn Khattab ne yow yonent bi képp foon na te maitre ci suuf si taxaw naa fa mooy yàlla damaa bëgg li ma feesalee màkk ak mooy yàlla nga ma yow ma feesalee ko màkk ak jaamu yàlla de yonent bi ne ko jox na la ndigal nag Umar ibn Khattab dugg màkk nag naan laa ilaha illa allah moom dara soo laay laa ilaha illa allah moom dara soo laay baat bi naqate lool waaye mu nekk ci rek de am yàgg mu ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi man de li ma gis jaaxal na ma képp ku ma sa dugg ci sa diine ji fu mu tourné rek ñu ngi koy tóor di xotti ay yërem man ma dugg ci sama diine sa diine ji te kenn laalul ma man xanaa dafa yàlla dafa nangu sama tur gi de kon yéen ñii bañ finna ci diine déglu leen Umar ibn Khattab moom meloon sàkk finna ci diine de bi loolu amee nag yoon tu nekk sa ni yaay xaas yi ibnu waay moo ne képp ku la laal déclaré na ko guerre loolu moo tax Quraysh ñi muñ laa laal de mu ñëw ci xaas yi ibnu waay ne ko yow yéefir bu bon bi yaa may garante dégg naa yow yaa ne bu ma kenn laal tax kenn ñi mu maa laal ma ne ab yéefir du ma garante de mu ne ko billahi yaa bon te pot bi ngay gis loon sama kër tey si ngoon rek laa ko fay mu ne ko yow caat waaye man yéefir du ma garante de ni yéen Quraysh xanaa ñi nuwu leen ku dugg ci diine ngeen finnaan ko man ma dugg ci diine ñi mu ma laal su fekkee ay góor ngeen ñëw leen laal ma ñu daal di ko songu nag di ko dóor muy dóor ñii xotti ay yërem ba finnaal ko bam sonn mu ñëw ci yonte bi ne waaw képp ku dugg ci diine ñi finnaal la man ma dugg ci diine kenn finnaal ba loolu bëgguma ko de lii laa bëggoon am naa ko bi loolu amee nag Otbatu ibnu Rabia Otbatu ibnu Rabia ci inkarkati màkka yu mag yi la bokkoon Quraysh daal di ko ngemb nag ne ko mu amel mi suñ ko seetaanee mbiram dana jëm kaw ci màkka te su boobaa dana folli suñ nguur yi tasaare na suñ penc yi tasaare na suñ mbokk gi yàq dana suñ mbokk gi andi na loo xam ne kenn xamutoon ko ci suñ askan de dañoo bëgg nga dem waxal ñu ko ne
sufekke alal la bëgg ñu jox ko alal sufekke jigen la bëgg ñi tan jigen bi gëna rafet ñu jox ko sufekke dafa bëgg nek bur ñi fal ko mu nek suñ bur tam bay li muy oté dé ñi ñoo ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dal ko garal waji yoonte bi ne wallahi amna lu gëna yomb lo xamné su ngeen ko defé ye rek man nangul leen li ngeen waxta li yeb du am dé ñi ne ko lan la mu nak ngeen wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah ñu ko maamal buñu sonal lool diñ ko wax mom lool mom duñ ko mësa wax muhammad loy fo ñu démé man nañu am ñetti témer yalla juroom ben fukal lu top ta ba légui suñu aaji mu ta fajo mané oro ci jenn yalla jox ko kim xam fu nekk lo yalla yi rek mu ñoo nekk jenn tay dé sa nga jàngé lool yomb na lay di mu né xam nga ne li lampe la li rajo la li ay fil la li ay caméra la ñu ne ko waaw mu ne li yëpp ay yalla yu bari la ñu ne ko waaw mu ne waye benn yalla rek mo tax ñi fonce ne moy coran bi buñ ko bé coran bi rek légui tay jotay bi ñi ñi bi rek kon coran bi moy yalla deug ji li yëpp ay melokan la ci yalla yalla ji rek bi lo la né nak ah ñi essay ko bu waqab yoonte bi bañ mata bayne bada am bada mara mo an yam lu kabadru fi ina qafu min amri al mutali suma yatulu bi khairati aswajin wa khairati yunin wal amwali suma yanu bi tarki tasbil alami wa sabil awsani wal afal de niyo garal ko sen alali yonti bi bañ mo ra sang nyaay ni la kep ku tok dem ci yalla ak na leen ni garal de bo leen uyo sen ak na ji ñi xamna sa yalla ñi ngay oto du deug ta du tan ñi jox sen adina ji de da ngay tek rek bi lo la me nak ñi ñewat ci abou talib ne ko abou talib ñun de xamna ne taram mohammed bi motax nga xel ci mom taram bu reuy bi rek motax bu goñu la ko de yega dañu abou ko jox amar ibn walid nga dali ko fete mom ko rafet la nga jox ñu mohammed ñi ray ko de mu ne billahi yeen yeena dox de yeen ñen dom sen dom ma yoral len diko jox ci ba dugul moy lek man ma jël sama dom jox len ngeen ray xam nga gëlem sa nangu tan nampal dom dudut dom bay dom yeen man dox ko ngeen bëgguma def lo mom xam nga lo duma ko def de mu ko defé na ñi dem ba xobatu ibn rabi'a mu ñu wax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ngay wota du dara takal nga suñu mbolo yi ya gëna baax sa bay abu talib ya gëna baax sa bay abdullah wa ya gëna baax sa bay asama ma abdul mutalib de ta ñom daaw ñu wax li su fekke ya leen gëna baax na waxal su fekke nak gëno leen ñom daaw ñu wax li ngay wax de yoonte bi ko paré nga mu ne ko waaw yoonte bi jangal ko saaru fasilat wata fami waxe nan in aradu faqran tatukum sayaqatan min sayaqati harim wa samud mudadi joy di karkare lox ne ko yonte bi lettre na la ci mbok giñ bok bu waxati de yonte bi dali nopi mu dali jog ni bi kërëm mom tok ñetti fan di mu ci quraishi quraishi dali dem sétu ko ne ah suñ mbok mi bu ngi sala na dama jeng de mi ngi bëgg jaaxal dañ ko yonne ba legi ñi ci won wax ni xabar yu joge ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ñi yonne abo jalim ñu sam abo jalim ñu sam ñoo fukk kërëm mo bil ko mu ne ko ah dengal li ko reisi di waxtane ñu ne ko am lu ko yow da nga ñak be xara ni gën mohammed mu ne ko ya bon lo ñewé xam nga ne quraysi de kuma fi ap alal ñeku fi de mu ne ko kon lu tax na nga dem ci yoonte ba paré bëgg jeng and ak mom ba légui ñëwo ci ñun dox ñi xibar bo jëlé ci mom de mu ne len ki ba ma démé ci mom dégg na muy wax wax jo xamné wax joju de yi xamna rem ci suuf garab la go xamné amna rem ci suuf amna ay bankas ci kaw ta amna meññ ci kaw de garab gi billahi day faré kaw ba faway dara du ko ben wax du ko faré kaw de yéfer bi moy wax lo ci alquran de bi lo la mena ñi nako billahi yow ya ñak fayda yow ni nga mëne jabar nga dem ci momel mu jabar la bëgg gëm limi wax mu ne ay ibrahima sallam xam nga ne momel limi wax du jabar de ma fi takal jabar xam na mbolem jabar yi yeen da ngeen naan momel day jabar da mu su leen ko gis muy mo ci kafas xam nga ne momel du jabar kat de mota alquran de wa ma lam na ushira wa ma yanqilu in wa ila zikr alquran almubin bayna la yonte bi quraysh dana ko tuma nan way kat la te yonte bi munta way de na alquran ne yalla xamul ko way de na wa sawra wa yatabul qawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaqulun do way kat de bu ne fe nak Umar ibn Khattab la tamuy dug ci dine dafa romb yonte bi sallallahu alaihi wasallam muy julli mo ne billahi ki mo xamulum do ci nit de waye ki dal away ka rek la yonte bi ne ma wo be xawli sahin qallan ma tumiyuna mo ne ma ki limay wax sama xol bi sa ndike deg nako ki dal jabar kala mo ne wala be xawli sahin qallan ma tumiyuna ma tsakro na mo ne ko ma ko lum do ko mo ne ko tan silum ne rabbil alamin ha mo ne ko la xol bi ko ma ta noy ba nim dug ci dine mota bayna yonte bi xamul way de
يوتيبتانا وي وي ورابي منو انان ستبدي لك الايام ما كنت جاهل وياتيك بالاخبار ما لم تسويدي معنى يوتيب القران وي امنان ستبدي لك الايام ما كنت جاهل وياتيك ما لم تسويدي بالاخبار لان تقول ويبي mota ko do way kadde mota ñu sang ndia jangul arab ndoko yalla bu jangul arab ngeen arabam yu reey la no xey nit ñi